asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di déglu Darmanko FM di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen di am mbégte bu baax a baax ci émission bi ànd ak yéen muy cax ak baati wolof ñuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñëpp ñoo tontu woon ci cax bu mujj bi muy cax numéro 10 ñu caxe woon ko ne li nga xam ne mën naa la koy laaj ay yooni yoon ci bis bi te bis bu ma la ko laajee rek lag may tontu du bokk lag ma tontu woon bu njëkk te lig ma tontu yëpp dëgg la macha allah cax boobu nag ñu bari tekki nañ ko muy heure waaw ñu bari tekki nañ ko ñoo ngi sant bu baax a baax képp ko dugg rek commenté ak ko tekki te commenté woo it ñoo ngi koy sant bu baax a baax di rafetlu liggéey bi macha allah. kon tey ñu andi leen beneen cax muy nekk numéro 11. caxu numéro 11 bi mooy njanaaw li nga xam ne aw turam boo ko defee dana la jox loo toggi ceeb waaye dana la jox loo xont sag jur xont nag mi ngi mel ne mooy jox sag jur ñu lekk wala nga jox leen ñu naan loolu mooy xont waaw loolu mooy njanaaw li nga xam ne si aw turam boo ko defee danga am loo toggi ceeb waaye danga am loo xonte sag jur loolu mooy man njanaaw nag bu ngeen ko déggee mooy luy naaw luy waaw waaye njanaaw bi nag buy dund la njanaaw luy dund la loo xam ne aw turam boo ko defee da lay jox loo toggi ceeb waaye dana la jox loo xonte sag jur macha allah loolu mooy ban njanaaw. ba tey ñu andi leen seen cax numéro 12 caxu numéro 12 bi mooy li nga xam ne si bindkat yu bari dañ koy jëfandikoo. nga boole ko ak loo xam ne si képp kuy wuti bëgg na ko boo ko boolee dalay jox turu doomu aadama loolu mooy lan li nga xam ne ñu bari bu nu bind suñuy bind dañ koy jëfandikoo nga boole ko li nga xam ne si képp kuy wuti rek bëgg na ko soo ko boolee mu jox la tur woow mooy ban tur. ba tey ñu andi leen cax numéro 13 cax numéro 13 ba tey njanaaw la njanaaw lii nga xam ne si aw turam lu jëkk li dañ koy wooye mala li ci tege sant aw santu nit la soo ko boolee mu jox la turu njanaaw loolu mooy ban njanaaw li nga xam ne si aw turam lu jëkk li dañ koy wooye mala li ci tege aw sant la santu nit la loolu mooy ban njanaaw loolu mooy cax numéro 13. ñu jàll ci bonus bi nag mooy ab laaj bi ku ko xam na ko tontu laax bi nga xam ne si dañ cee sif wala dañ cee sef bisaab bu xonq laax boobu nu mu tudd laax bi nga xam ne si dañ cee sef bisaab bu xonq laax boobu nu mu tudd ku ko xam ñoo ngi lay xaar ci commentaire yi ñuy nuyu ñëpp di ziare ñëpp nag di kontaan bu baax a baax di wax ne képp ku abonné gul nga abonné ngir vidéo yi ñëwaat nga mën ci di am ñoo ngi jaajëfal ñëpp ba beneen yoon incha allah.